seen doom faaw ñu rébbi lu ne am na ci ñoo xam dañ ci jéem sax dara ndax te itam lu dëkk bi yàqu-yàqu gis nañ fi ay famille yoo xam ne xeex nañ ba seeni doom aar nañ leen bañ jàng lañu war a jàng boole seen diini ak seen àdduna génn di liggéey te vraiment kenn gisul ci ñoom loo xam ne lii dana doon lu ñu rus a nettali. Ci biir responsabilité bi am na aussi médias yi ndaxte médias yi léegi dañuy wax sax ne dañoo libéraliser l' espace médiatique mais musiba la andi puisque en réalité média moom pas que ñaari bor lay niru maanaam bu fekkee dafa nekk ci loxo ñu jub mën nañ koo jëfandikoo jubbanti réew mi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga léegi imam mi ngi tudd ay ñaari série yu daan diffusé ci télévision muy Dynasty ak Dallas mais biñ fi tàmbalee indi fi benn film bu ñu tuddee Mohamed Rasoulullah moom tam ci diir bu gàtt dafa commencé di kii xale yi di soppi xale yi nga dégg ñu wax ay affaire Aboubacar affaire Omar affaire Ousmane affaire Ali donc mbir mi ngi dépendre ci ñi nga xam ne ñoo yor médias yi. Maanaam buñ bëggee def lu baax mën nañoo def lu baax buñ bëggee def lu bon tam mën nañoo def lu bon waaye nag il faut mu am arbitre. Xam nga ñun danoo bokk ci njaboot gu ñu wax OCI yi te OCI yi xam na source média ba tax mu créé benn kuréel bu ñu tuddee ISBO. ISBO mooy union de radio diffusion et télévision islamique. ISBO boobu li ko tax a jóg mooy day fabriquer moom ay éléments yoo xam ne dañ koy yónnee ci télévision islamique yi ak rajo yi ñu koy génne mais élément yooyu day tax nit ñi xam seen bopp xam seen diine. Ba léegi nag foofu la responsabilité état di jógee puisque bu fekkee yow da ngaa nekk membre de l'OCI bu ñu la yónnee élément yu mel noonu war nga koo nangoo diffuser ci télévision bu dee lu ñuy teg ci rajo war nga koo nangoo teg ci rajo ndaxte li ñu ci lu mooy li tax OCI jóg mën a am ci société yi maanaam ay musulmans yi nekk ay musulmans foofu laa accès ci responsabilité état puisque bu ñu waxee parents yi wax médias yi wax société bi il faut aussi ñu wax état puisque état mooy bàyyi ñëpp état bu bëggee baax am mën na ci lu bari ndaxte moom mooy force publique état bu bëggee bu bëggul lu baax am moom itam day dana mën a yàq lu baree bari. Xam nga ne fii ci Sénégal am na fi jamono ñu amoon benn président du conseil bu ñu daan tuddi Mamadou Dia maa ngi fàttaliku jamono yooyu boobu police moo daan jàpp xale yi nga xam ne ñuy génn di sol yenn yëre yu jaaduwut yi police leen daan jàpp kenn waxul woon ne Sénégal laïc la donc ku neex nga sol la neex donc loolu dafay tegtal ne autorité yi responsable la ci la ci ñoom ñu xeex yàq gi seen intérêt la itam nag parce que am une jeunesse saine loolu ngànnaay la pour ëllëg puisque société bi ni muy mel ëllëg xale yi tey yi ñoo ko ñuy melal donc boo bàyyee sa jeunesse ñuy yaafus ba duñ tekki dara bay ba nga xam ne amu ëllëg donc bu fekkee suñu responsable yi yi nga xam ne ñoo nekk ci état bi bëgg nañu Sénégal jëm kanam il faut ñu investir ci jeunes yi pas seulement di leen jàngal ba seen bopp yi fees mais aussi fexe ba seen jikko rafet pour que société bi ëllëg doon société boo xam ne bi bu mucc ayib lay doon Sénégal ëllëg Sénégal goo xam ne gi Sénégal royekaay lay doon. barakallahu fiik barakallahu kon daal bu ñu déggee li nga wax ñi bëgg lu baax ak yoon yi ñu ko war a awee jafe na leen ñu prospéré ñu am liñ bëgg waaye ñi nga xamante ne xëy na safaan ba ñoom dañ leen a baddil lu leen neex def yegg na ci loolu nga wax ne kuréel googu am OCI nga xam ne li ñuy indi dëgg la am na ñoo xamante ne bu ñu ko xamoon tey ndax man tey laa njëkk dégg loolu am na ñeneen noonu bu ñu ko doon siiwal di ko tas ca na mu waree ba ku ca soxla même état bi bu ko soxlawul tam mu seet ña ko soxla mu jox nga baal ma yokk ne Mohamed Rasoulullah boobu bu ñu koy teg gis guñ gis ay jeexit yu rafet yu muy def ci xale yi moo tax xamu fu ñu jaar ba ko dindi kenn gisatu léegi nag te fi ñu toll télé yi tijji nañ ko am na yoo xam ne sax ñi nekk Europe am na ay xeeti chaîne yoo xamante ne bii sax bu guddiwut lool ña nga xamante ne bi ñoom nee nañ donc ci lu leen neex lañ nekk doo ko fa gis te léegi am na ay façon clip yoo xamante bi digg bëccëg ak ngoon am na télé yu ci spécialisé wu ñëpp xam leen di génne yu doy waar yoo xamante ne bii loolu sax waa Europe sax teg nañ ci ay kii wala ñu disa sax dañu bind ci télé bi su film doo génn ñu ne bii kii ba 5 ans kii ba 7 ans ba 12 ans nangam fii nag yegg nañ sax da ngay gis ñoo xamante ne donc yooyu sàmmantewuñ ci ak benn régal sàmmantewuñ ci ak itam benn tënk nga xamante daal kon mel na ne ñi bëgg
bëgg def lu baax bëgg jubal bëgg am lu baax am nañ jafa jafa waye ñi nga xamanté bi ñom dañoo badiku leen neex ñu def melni dañuy participer ci di yaq société bi koku ñu leen leen neex ñu def presque kenn leen contrôler légui imam balama jall ci señ Abdoulaye pour mu def synthèse ak laaj ay laaj dama gis tay ci politique ñu bari gis nañ ne bu ñëk gauche droite centre grand ville centre ñoo ñu gauche droite centre bu ñëk ay wujju lañ yo xamantene mënu ñoo rotando mënu ñoo sotendo waye ñu gis ne fi ci Sénégal tay da nga gis ku ne libéral dem ci bokk gauche légal presque seen intérêt nek lolu loi yoy ak règle lañ teulon ak distance ñu defon seen digënté légui ba fuyé nañ ko manam topatuñ ko légui fu seen internet waye gis na lé précepte ak principe laïcité à la française bi Sénégal yor c'est tabou kèn du ko luxmbut kèn du ko jeex kèn du ko jeexi nañ ko jëlé won dal mu nekk ñun toujours dañ koy gëna taral waye donc duñ ko remettre en question lool nak tay yow en tant que ministre conseil donc aux affaires religieuses en tant que encore politicien donc bouer parti di xex ngir défendre donc le valeur qui islamique xamel né l'islam encore ci la lo gis ci né war nañ ci djok taxaw ba d'une façon donc pacifique ak jang né xamlé léral war nañ leena wax né kat lu leen neex ngeen battre carte yi sans règle yi bam dess ben affaire kessé muy né dina bokut lool mom kenn waru ci wax dara légui nak yow lo xalaat né fofu lañu wara jaar ba andi ci ay safara mu yomb ci lu confrontation ci lu dul maam dal def ko lañ ko wara defé jërëjëf cheikhuna ci laaj bi amna lo wax ci biir bi ngay commenté lo am solo nga xamni man na ci sukkandiku ba wax sama xalaat ci li nga laaj moy laïcité à la française France ni muy doxale laïcité danaka dañuy wax ni mok Portugal rek ñoy doxale non laïcité jaar na bi yépp ca moy dàq lépp luy diiné ci doxalinu état lépp luy diiné état bi ci dugal loxom dem nañ sax ba toi bi ñoom seen bopp ay jëmi jamono mu am ñu doon manifester pour loolu dañ dafa naa loi falu suma comprendre bu baax am na relation ak loolu noonu France dégg laïcité te mooy diine yoonam nekkul ci état noonu la ko indee fii ci suñu réew ñu ko fi appliquer mais boo demee Allemagne dem Italie dem yeneen dëkk yi Angleterre yooyu yépp ay dëkk la yoo xamanteni bii ñoom dañuy wax ni ay layik lan waaye lañu gëm muy seen diine di seen cosaan di seen aada dafa dugg ci seen biir ay institution ñu koy doxal di fa jàngale diine état bi di toppatoo ñuy jàng diine di leen subventionné di leen dimbali Sénégal nag buñ bëggee appliquer laïcité itam noonu ci ni ko France di defee même bu fekkente ni mooy bëgg-bëgg état bi gis na ni en réalité loolu mënul nekk mënul nekk parce que fii l'islam daf fi am doole daf ci am doole joo xamante ni bii état bi ak lu mu layik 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 dina am loo xamante ni bii ñemewuñ fa àgg ñemewuñ ko def en tout cas ba jamono jii ñu toll man naa am bu fekkente ni juriti gi xam nga tubaab français noonu mu wuute ci laïcité ak ñeneen ñi noonu la wuute ak ñoom itam ci ni ñu déggee woon colonialisme boo xoolee réew yi nga xam ne ay anglais ñoo leen nord dañoo wuute lool ak réew yi nga xam ne ay français ñoo leen nord Gambie gii rek nga xam ne ma ngi ci biir Sénégal ba fa demee am nañu wuute ak Sénégal bien que askan yeeg benn la parce que bokkuñu koon ku leen nord anglais bi bu ñëwee ci am réew la ko yitteel mooy jël alal ja fexe ñu mu leen di exploiter dem yoonam ci yenn dëkk yi ay yenn dëkk rek la xeemeem ni daf fay toog bariwut mel ni Afrique du Sud ak yeneen mais dëkk yi des yëpp day jël alal ja rek dem yoonam du jéem a yàq seen du jéem a jaxasoog ñoom
du jema orienté du jema def rien tubab nak français mo melu non français mo dafa bëgg bu ñëwé non seulement day jël allergie mais di jël sa xel jël sa ngëm jël sa xel jël sa ngëm madal hayat waaw giru dund nim koy defé itam moy panna bi fi nekké dana def tout pour nga fatte sa bop dito gëm sa bop waaw dito gëm sa bop té lool amna waxna légui ni am jangum français bu ñëk fi dafa russlu won en tout cas ñun suñu waay man sama wajur mom ak ñu bare bare ñu meel ñu mom dëkk fa mu rek ci kër gu mak ñaari dañ ni Allah mikk seen doom duñ tugg mukk jang français waaw loolu mom kenn xalatu ko won sax waaw man sama wajur ak ñeneen ñi jangum français mom benen affaire la won bon mais tubab bi fexé na ba ñu dem ba ñi nga xamanteni bi ñoy jang français légui xép ñi jang lénen luul français pourquoi parce que ñi lañ yaxandal dunduki ñeneen ñi ñu ber lén bokku ñu réew mi ñukoy atté moy ñi jaar ci système bi tuwa bi tek ñoy nek ministère yi ñoy nek li ñeneen ñi mom dara seen yofu bop rek la ñu yor dañu bëru lolu itam nangugo lu yag yag nangugo lu yag yag mu bari nak lu mu jur bok na ci li ñuy wax legui laïcité bu gëna dëgg rek yoy yëp bok na ci état da fay lu am solo parce que état da naka lu mu bëgg rek mom lolu ma yam comme niko señ bi waxe legui señ khadim bu bëgge yaq mom yaq da yomb ci mom mais bu bëgge défar itam défar da yomb ci mom ni fi demé la man nga nek ci dara ji du khutba 100 ans pour défar jiko yi bu la yalla dimbulé da nga am ñaar wala ñett wala ñent mais état bi bu téggé ben programme 1 an man na changer yépp défa na lolu moy di señ Seydina Ousmane waxone ci état ak alcorane liaison bi sultan malaison bi alcorane yalla dina jappandal ci pouvoir dul jappandal ci alcorane c'est la réalité bon lolu motax ñun biñu nekké ci lolu ñu tuddé daawa di def ay conférence ak señ khadim mi wax deug yalla liggéey na ci motu liggéey bu baax ñu nekk ci nekk pitak dañu dem ba gis ni yef yi mom buñu deful politique li ñu def buñ ci bolé wul politique mom dinañ sonn lool ci liñ fi jotta am kuus neew da bu leen xalé wa bu leen mampu ko motax ñu ñu sos parti politique bëgg dem assemblée loi ya fa nek nga xamanteni moy doxal réew mi ah ñu jéma def luñu mën ba buñ koy voter ñu bañi xel ci ci ñu bëgg mel li fi mam yi bay won té mu bax ñu gëm ko bu ñu voter loi yi parce que loi yi mo koy soppi loi yi mo koy soppi fexé itam ba dem ci gouvernement bi yor ay ministère di orienté par exemple ñun pour yor ay ministère de l'éducation la loi d'orientation de l'éducation dañ koy changer man suma amone parti réew mi tay ak ñi nga xamanteni bi ñom la andal loi bi nga xamanteni bi ci lañ tek éducation sénégal dañ koy changer parce que même loi bi nek france gis na bo leen donné la ñom ñaar dina la jox ñaar yépp nga dëndal leen da ngay gis ni da naka ben la lo nak mu jadout parce que ñun ak France bokku ñu voilà té li ma wax légui non la France bëgg gim bëgg ñu nek ay c'est-à-dire nek ñu nek ñu ñuy yilif ba madal hayat ñom biñ fi nekké loolu la ngon doxal biñuy dem itam ñi ñu formé dañ leena formaté ci anam bo xamanteni bi loolu lañuy doxal gis gis biñu am ci diiné gis gis biñu am ci suñu bop danaka mom lañuy am ci walu wo donc di continuer diko doxal gëm ni laïcité mo fi wara tek gëm ni l'islam mënul développer am réew ñun am na aéroport 1984 ba amé ay nit ñu wax loolu ay nit ñu ñuul ay sénégalais ñoo bénn ni l'islam est un frein au développement est un obstacle au développement ay doomu jurit comme ñun ñu bind ko wax ci ay xalaat tas ko fofu lañ ñew aéroport ay kangam señ khadim ñi ak ñeneen ma ngoy fatale ko bu baaxa baax ñeu def ay conférence
démontrer le contraire. Wax na loolu nekkut scientifiquement, méthodiquement, wane leen ni loolu nekkut.